ak waalo waalo bi dama bëgg nu ambiance tuuti ndax ku ne xam ne ne nun ambiance rek lan xam yow Liss Ndiago ñëw na Ndiago ma ñëw ay léegi nag léegi maire yow mën nañoo muñal maire nee nañu tëgg leen dagañ naa waalo dagañ lugaloo ah léegi nag nekk ci waalo waalo ji ñu yóbbu ci aawa yeeg ñaareel yi ak marié yi ah